dal leen ak jàmm yéen ñi safoole Talibé Sonko TV mu mel ni ki tey jii li nga xam ne rek moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye préside ce vendredi 8 novembre 2024 la journée des forces armées au camp Dial Diop de Dakar ni ki tey jii nag mu di rek le thème de cette année est vers la souveraineté technologique et industrielle des forces armées ni ki tey jii mu mel ni rek nemmeeku nañ ki la di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy saafante ak Waly Ballago Seck ni ki tey jii foofee nag fa nga xam ne moo di ca camp Dial Diop de Dakar fañ doon amal rek li nga xam ne moo di journée des forces armées bi nga xam ne moo leen doon amal ni ki tey ñu nemmeeku rek Waly Seck ak ki la di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu wax lu yàgg waaye itam saafonte bu baax a baax ñoom ñaar ñi la mu di actrice bi nga xam ne moo di Waly Seck nekk ab chanteur bu ñu ràññee ci réewum Sénégal ni ki tey ji daal yëkkati na ay kàddu mook Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki tey ji ñu gis itam takk der yi di ko photo wu ànd ak moom ñu wax ci leneen mu di rek lu doy waar li nga xam ne rek nemmeeku nañ ko muy geste noble de Ousmane Sonko ni ki tey ji ca diwaanu fa nga xam ne moo di ca yoonu Louga mu di rek campagne bi nga xam ne ñu ngi koy amal moo di seen caravane bi le ni ki tey nag bi ajjuma jotee maanaam bi ñu noddee aljuma waxtu wa rek Sonko dafa daal di gaare li nga xam ne moo di convoi bi mu àndal yëpp ñu daal di wàcc daal di julli ñoom ñëpp nag ñu daal di cay ràññee ñu bëri ñoo xam ne teewal nañ ca boobule convoi jamono ji kenn ci ki nga xam ne moo di DG bu HLM di Bassirou Kébé ni ki tey ji daal geste boo xam ne daal Sénégalais yi ñu ngi ko daal di partagé mu di rek Ousmane Sonko arrêté li nga xam ne moo di ab convoi ngir daal di julli waxtu aljuma bi kon la mu wax rek moo di politique bi nekkul du ñu ay politiciens waaye itam du ñuy politique ngir rek luy defar réew mi waaye itam du ñu yàqal dara ci sunu jaamu yàlla mu nekk nag loo xam ne jamono ji daal nay doon geste bu rafet jëm ci convoi Ousmane Sonko bi niki tey ca yoonu Louga ba ñuy dem rek ci li nga xam ne moo di élection yi ngir rek di amal ay campagne di wër régions yi fasantikoo yi niki tey ji daal lañ nemmeeku boobule geste kii di premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko daal di koy def ak convoi bi nga xam ne ñoom la daal di àndal mu nekk nag loo xam ne jamono ji Sénégal yi daal nañ cey bég lool niki tey ji ca yoonu Louga jërë ngeen jëf.